asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Xaas TV jaw dikkati na xamoon kaalaay wut non démb dama voyagé woon billaay dama voyagé woon dugg oto bu bon rang-rang bi du ma bëgg a rey ah sëñ bi wax waaw non waxal loolu non dañ lay décorer loolu parce que man wallaahi xaaral ma nuyoo ba pare parce que sinon li ma wax ñor na la trop ginnaaw bi ñu nuyoo di sant yàlla di julli ci nit jaw Europe dañ may woo di ma wax ni wallaahi dañuy gërëm jaw yàlla mi ñiti foo xalaat appel nag nit daf ma ko fay wax ndax jaw a ñuy wéttali jaw a tax ñuy xamaat jaw a tax yow sax yaa ngi ciy di jot ay kii waaye léegi nag jaw moo demandé loolu léegi nag xaas da ci dugal loxoom keneen dugal ci loxoom dañuy def ka jot incha allah. sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar ñëw ti fekkati la rek yow moom man xaw ma yow kañ ngay noppaleku man damaa xam ne yow sëñ bi yow kañ ngay noppaleku non mais ah. waaw waaw ok c'est ça ok sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar damaa sopp nag làmb ji démb face to face bi xamoo lu xew démb Modou Lo Boy Niang hop mais démb làmb ji amul lu mu lay saf neex wala yooyu wala affaire mais nag dimbali ma bii moom bu si ñaanal kenn bii moom génn si bu si ñaanal kenn. rek man waxuma mais jaw démb nag macha allah seetaan nañu vraiment xam nga face to face boo xam daanaka ban na 5 heures de temps ñëpp toog di seetaan ça veut dire la ñuy waxante man li ma ci ëppal importance mooy li ñuy wax yëpp dañu ko teg ci respect ñaari mbëri dañoo respectante waaw am na cabaxal mais dañoo respectante seen bopp parce que boo xoolee ku ci nekk yaa ngi wax yaa ngi ree doon nekk nag kee am na lu mu wax kii am na lu mu wax kii nag dencal la kii dencal la kii léegi ku ci nekk nag nee na da nga dencal nga sa morom loo xam ni dégg nga li Modou wax dégg nga li Boy Niang wax léegi nag incha allah Boy Niang am Modou nii Boy Niang ni li Modou def moom loolu dafa am solo moom sax bis ba boo mutu noonu lay def parce que waaw dafa am nu mu firndeel nii yëf yi du li ngay takk indi ko ci gàllaaj du li ngay takk ci sa yaram au contraire mën na laa diisal sax waaw wala au contraire nit mën na cee jàpp nga sonn mais looy def ci sa yaram la rek loo xam ne tey mën nga koo bàyyi kër ga est-ce que dégg nga wolof yooyu tey boo demoon tey ci géwël yu mag yi jëw am nañu maanaam nënd boo xam ni duñ ko tëggal ku dul borom te borom rek ay ñëw ñu génne ko tëgg buñ paree dugal parce que loolu gàllaaj lay doon der ba sax da nga daan gis tey bu fekkee nit ñi di ko ñëkkante am na lu tax wax naa la fii ni la wee sañ-sañ lu tax bala daan bàkk mu bàkk sukk tànk ba ci suuf bàkk juróom-ñaari galañ ya door a tëgg parce que mu ngay bàkk lëg daawul mbay kon kay nga war a xam ni am na ci loo xam ne du caaxaan te loolu lu ko génne rek toujours bu génnee rek am na lu ko yëngal il faut nit ñi xam loolu mais ñuy ñaan yàlla yóbbu leen ci jàmm le 1er janvier incha allah yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm ci barke yonent bi jaw noonu waa léegi dañ génn foofu ñu dugg feneen ba ci kanam aja bismillah sëñ bi tey moom comme que waa Europe dañ maa sas ne ma jaw soo fi waxatee lenn lu dul ci mbiru xam-xam maak yow la ok tey dama bëgg nga may ma si mbiru rawxaan tey damaa sopp fi ma dugg moo garaaw tey non c'est que waa Europe ñu ma ko laaj maanaam yow waxtaan ñi ngay waxtaan si mbiru xam-xam daf leen ñor waaw xamuñu ko de man de xaw ma man xaw ma ko de ngelaw safara suuf ndox ñeent moom mooy ñeenti xeet yi yàlla yi tënkee doomu aadama xam nga yàlla dafa bind doomu aadama ci ndox ak suuf bind jinne ci safara est-ce que yaa ngi may dégg bu baax bind malaaka yi ci leer ñeenti xeetu doomu aadama yi am ak ñeenti xeetu rawaan yi am moo am fii dunya wala axira da ngay d'accord loolu n'est-ce pas léegi dama lay wax ku ci nekk nag bosam jaw dañuy faral di wax ni ki rawaxaanam nekk safara day nekk nit boo xam ni bu tàng lay doon te wërsëgoo day tàng lool nag teg ca nit bu tàng te wërsëgoo bu laaloon lii jaw yëg ni léegi laal na lii est-ce que yaa ngi may dégg bu toogoon ci biir mbooloo
par force bu waxoon tey ci biir mbooloo xam nga safara dafa tàng bu waxoon tey ci biir mbooloo par force waxam day jug waaye nag jaw bu wërsëg ba gis nga la muy tàng pour mu toog nag day jafe lool moom wërsëg ba xam nga safara dafa bëri couleur buy boy ak buy génn étincelle des fois nga gis muy génn yeneen xeetu étincelle yoo xam ne daf lay jaaxal waa loolu xeet boobu lay taxawee te bu dee ci góor pour mu téye jabar mu toog day jafe bu dee ci jigéen nit pour mu toog sëy te divorcé wu lu ci ëpp it day jafe xam nga lan moo tax parce que tàngoor ba lay doon ci moom waaye nekkul ci moom mooy ki rawaanam nekk safara léegi jaw ki sa rawaan nekk safara par exemple mën nga jékki-jékki xabtalu maanaam wax bu ndaw rek mën na yëkkati sa xol ci lu gaaw loolu nag bokkul ak rab rawxaan bi laa nekk tey dégg nga jaw léegi jaw laaj ma say xaas ku sa rawaan nekk safara luy saraxam loolu nga ma laaj n'est-ce pas jaw xam nga mburu nit a nga koy génne luy togg mburu dag may xaw na man sama waxtaan bala muy neex dag may tontu luy togg mburu safara luy togg ñam luy togg laax sondeel bi lu koy taal waaw kay ki sa rawa nekk safara mën nga génne sa raxu sondeel mais da ngay taal cat ba xool ci sa bopp door koo fay booy dem di lijjanti lu mel ni papier mooy yee nga sa rawxaan xool ci sa bopp fu door koo fay mooy yee nga sa rawxaan tey bu doon lu muy jiitu na la ah bien sûr waaye rek am na lim juróom-ñett ba moo gën xaw ma yaa ngi may déggam de léegi nag togg ba lu ma gën a togg gën a baax parce que mburu balaa ñor daj na lu ne ca biir taal ba waaw moo tax parce que moo tax mu mën a nekk rawxaan maanaam génne sarax boobu waa jaw ñu dugg ko ci sa rawxaan nekk ngelaw da ngay noter nag am nañ waaw bu sa rawaan nekkee ngelaw jaw gis nga macha allah wërsëg mën na la bettee fu ne ci kaw suuf nag jaw foo xalaat ci kaw suuf waaye tey jàppal ni bu doon oto bu bees nga jënd ko lu ci ëpp ci yàqu-yàqu rek lay féete lu ci ëpp boog par exemple pour nga jariñoo ko dafay jafe waaw maanaam mooy ki nga xam ne ndeysaan lu mu téye ci loxo moom lu ci ëpp départ am day neex tey boo doon liggéey fii commencé fii départ bi day mel ni marée d'Italie mais lu ñëw rek lu ci ëpp nii lay def boo dul def saraxam si lépp li nga wax maanaam justement boo dul def saraxam léegi nag da ngay gis nii tey mën nga ibbi fii sa magasin départ bi xëy rek dox yow magasin bi jékki-jékki rek ni war waaw mën nga commencé tabax kër mu yéem ñëpp mais du àgg parce que bu la sa rawaan wanee gannaaw c'est fini looloo waral ma lay wax sarax ya waa léegi jaw bu sa rawaan nekkee ngelaw luy saraxam dama bëgg bari xam-xam laajaat ma rek kon boo xamul nee ma laaj naa la ko c'est simple liy ñor ci garab ngelaw di ko waddal rek saraxam la bu ragal lépp luy ñor ci garab ngelaw di ko waddal saraxam la neel benn grenade neel ñaar orange fruit daal lu ci ëpp te garab di ko ëmb waaw loolu saraxu ku saraxaan nekk ngelaw la léegi nag yooyu ma la wax xeet yooyu ma la wax bu fekkee daf la commencé waaw yooyu saraxam la xeet yooyu ma la wax non raisin dafa féete suuf dinaa ñëw ci saraxam ci benn côté xaar ma tuuti xam nga dafa am loo xam ni ngelaw bu ñëwee fekk ko fa rek jaw bu ne ëpp rek day daal di daanu loolu bu sa rawxaan nekkee ngelaw mën nga koo def parce que ki sa rawxaan nekk ngelaw da ngay maanaam macha allah ci wàllu am mais pour mu toog dafay jafe trop jaw ba ci lu dugg ci yow pour mu waaw booy génne sarax da koy toog loolu tax sarax baax ba ci tey mën nga jël jaw lu jaw téye ci loxo bi sànq demul sax du am jàmm moom lay génn rek non parce que bu ci non xam nga tey bu fekkee dañoo jëm ci wàllu rawxaan lépp loo ci jubluwal ci lu baax rek man damay wax ni man Abdoulaye Diop Khass maa ko wax def ko juróom-ñett est-ce que dégg nga ma juróom-ñett lu mu mënul amul ci kaw suuf waxuma nag sa rawat dem nekk lee nga dem génne sarax bee waxuma ku lu mel ni jaw rek ni la sa rawat nangam la nga def ko déedéet loolu waxuma ko pour nga bàyyi xel
waaw bu sa rawaan nekkee safara toggal waaw mais nit war nga gën a xam boppam xam nga waa déet bu nee la safara daal bu jaw romboon fii ñu mbooloo mu jaw toog ñu ne jaw a ngi nii bu jaw waxee nangam la jaw wax la ñuy jël am na ci politiciens yi ku rawaanam nekk safara bien sûr yàlla xam na ko non damay wax rek am na ci politiciens yi koo xam ni rawaanam safara la pour nga bàyyi ci xel léegi nag bu sa rawaan nekkee ngelaw kon jaw loolu mooy doon sarax bi pour nga bàyyi ko xel ah léegi jël nañ lan ak lan. jël nañu safara. waaw jël nañu ngelaw. mu des suuf. mu des suuf ak ndox. waaw léegi bu sa rawaan nekkee ndox léegi lan mooy sa sarax. ndox. ndox. waaw kay macha allah mais doo dégg jaw des fois mbër di dem ñu wis xorom. xorom. parce que sa rawaan ndox la. yaa ngay neexal sa rawaan pour mu jiitu la. xorom fu mu nekk ci ndox. waaw léegi xaasoor na la ko tey non xoolal xorom boobu muy wis pour jiital sa rawaan mu ànd ak yow la parce que xorom mu ngi ci suufu ndox est-ce que yaa ngi koy déggam déet kon bu sa rawaan nekkee ndox sa sarax xorom la sa sarax jën la sa sarax galaas la mais day fay soxla soow tey teg ci it parce que gàncax ga rab ba kii nag ba jëfandikoo moo ko indil meew ba te gàncax ba ndox a ko saxal est-ce que yaa ngi muy dégg jox xam nag maa dugal fu xóot mais dama lay junjal rek dégg nga léegi nag ki rawanam nekk ndox day nekk ku sedd nekk ku bëri wërsëg nekk it koo xam ni yow lu ngeen doon xëccoo mën na koo jot waaye lu ci ëpp ku bëri lu muy tawat ci wàllu yaram lay doon parce que xam nga lan moo tax ndox mënoo koo canaliser benn côté géej vague fu mu toll day justement waaye nag jàppal ni it pour nit liggéey la jàpp la c'est impossible parce que loo xalaat ci biir suuf mu ngi ci biir ndox ay waay rawatina nag jaw ngay génn non macha allah li ma la wax nii xam nga ba dama laa junjal yëf ya ndax dama lay dimbali ci côté boobu rek parce que jaw dafa baax nit ñi yeewu xam nga xaas li muy développé nii lu ma la ci wax mindeef mu ne ci kaw suuf du ko dindi wala bu ko dindee ci bakkenam la ko teg wallahi wal quran mais ndox bu ko sa rawaan nekkee kooku tey da ngay xool mais nag ku bëri yaakaar muy tasit daf koy jobb bis bu ne nga dàq ndox fii boo ñëwee nga gis ko feneen voilà justement moo tax ñu sax bu sa rawaan li ci ëpp bu ko wax defal sarax bi ba pare moo tax ñu ci ëpp bu ñu waxee dara ba mu toq ci nopp kenn rek ñàkk nañ loolu waaw waaw jën baax na ci sa sarax ak soow baax na ci sa sarax lu yooyu boo koy génnee dana la dimbali non xam nga soow togg na laax bu demee ca laax ba yaa ngi may dégg parce que laax ba nga togg te laax ba tàng na soow fekk si na ko kon loolu laax nga koy woowe waaye doo ko woowe soow kon bokkul est-ce que yaa ngi may dégg jaw waaye non waaye jaw bu sa rawaan nekkee bu dees suuf jaw day nekk nit boo xam ne wërsëgam da koy bett déedéet lu ci ëpp da koy bett mais jaw lu mu programmé laa wax de wala lépp lu mu bëgg lu ci ëpp daf koy wor waaye lu ko bettul moomu ko waaw waaye day nekk nag nit bu mën a muñ teg ci nag torop jaw moo tax it mbooloo mu nekk lu ci ëpp mun na yéex a wax waaye bu waxee lu ci ëpp waxam it dañ koy déglu bu sa rawaan nekkee suuf jaw bu sa rawaan nekkee suuf ba tey sa mbir dana yaatu lool de sa am amit dana yaatu lool waaye boo ko ñagul doo ko jëfandikoo danga koy ñag ankay ñag mooy sarax waaw léegi lan mooy sarax ba parce que dama la junjal coodu rawaan bi rek jaw dàllu carax du ku nekk ko war a saraxee nag ku sa rawaan nekk suuf moo war a génne dàllu carax boo ko solee fu muy dox fu muy féete moo tax mu nekk saraxam
ak garab guy sax ci suuf dekki jëlal xaal suppame waaw yooyu sarax waaw yooyu sarax yooyu waaw surtout ñaam yooyu bu sa rawaan nekkee suuf saraxam loolu la est-ce que jaw xam nga ni sarax yi ma la wax nii bu sa rawaan nekkee loolu loo ci def yàlla dimbali la. mais comme li nga xam ne sarax bi nga xam ne lu si mel ni ay dugub yooyu kon loolu sarax la. non xam nga dugub lu yéeme la ma wax xam kooku c'est spécial ba tey ci dugub mbokk c'est spécial gerte c'est spécial parce que dugub li tax mu mën a toj liggéey mbir la moo tax lan moo koy ñoral waaw ndoxu suuf mais laajal baykat bi ak gerte bu lu koy ñoral mbóoya yow xam nga yow neexoo waxtaanal xam nga man dama bëgg may waxtaan waaw loolu mbir la moo tax nag léegi liggéey lan la pour yàq la moo tax liggéey bu bon nga mën koo génne bisu àllarba pour mu jàpp léegi sarax boobu ma la waxoon man la ku la def woor ko léegi lan moo tax loolu bokk ci parce que dafa mën a toj liggéey dafa mën a feeñal waaye ak a mën a weer nit it jaw doo dégg yenn dëkk yi bu dugub ñor ñu ni moytu leen ñu bari dinañ wax ñu dëm yëpp tey ñu wax waaw ñu ni moytu leen dëkk bi day tàng moment bi dugub bee ñor moytul ma mag mu yor tengaado dem fekk dugub fa mu nekk jël ci lam ca soxla waaye tengaado ba nag la ca mooy muur boobu ba est-ce que dégg nga ma kon jaw lii laa doon la may tuuti tey non dama doon la may tuuti di ñaan yàlla musal ñëpp ci cat waaye ñeent yi ma lim nii lim mën a yàqee noonu la mën a defaree ku ci nekk kon na fexe téye loolu def ci kéemtalaay kàttanam parce que loolu c'est très important. nit waaw mais en tout cas danger mënta weesu sa rawaan di ndox ñun la safara la danger mënta weesu sa rawaan di safara ñu ne la ndox la danger mënta weesu sa rawaan di ngelaw ñu ne la kii la léegi nag sa deuxième émission dama lay wax ku ci nekk ki ma àndal ak it bu la bii wanee gannaaw lay wàcce tànk ba mu mën a tolloo nekk benn dinaa la ko wax dinaa la ko tojal de wallahi mais lu tax ñu ne sarax day fànk lu ñëwagul jaw moytul ma ko xam sarax gis nga lum la mën a liggéeyal pindal la ko génneel la sarax ba dafa lay wax demal waaye moytul ma ku la liggéeyal te defal la sarax da ngay sol yére léegi ñaqaat ni da ngaa bëgg a sangu parce que xam nga lan moo tax branché luñ la kilim bu la féexal ba nga xam ne ñàkk du wàcc loolu mooy sarax ba sarax lu am solo la sarax moo tax jëmmi ñaari tànk ak ñaari loxo ak ñaari bët jeex na loo ko xës a wane rek daf lay jiitu mooy raw fii si dafay jiitu leeral lu lépp bala ngay egsi moo tax nit balay génn buntu këram di génn sarax waaw waaw xam nga ñi seen rawaan nekk safara waxuma leen sax ñu rey nañ dem jëndi ndawal togg nañu jënd ndawal togg jaw wax naa la rey lu gën a doy waar fii gis nga dafa benn waaye dafa ma mës a laaj ma ni ko gis nga wax am na lu ci gën a yomb man ko li tax rey danger rek tey boo jëndoon ganaaru sekku tiir nga rey ko togg ko cere dugal yàpp bi ci suuf muur ko cere ji wax joobeñ mu jug du jug kon xam nga ne sarax lu garaaw la waaye ña koy lekk du ma ko wax ndax ni nga gis ku ne yoral nit ñi du ko def du ma wax limba it non dama lay wax lu leer rek waaye giñal naa la ci yàlla xoola wax bi lu mu rëy boo ko defee wax bi dootuñu ko tudd est-ce que dégg nga ma léegi nag après dinaa la ñëwal ci yeneen ak yeneen wasalaamaaleykum wa rahmatulah